asalaamualeykum sénégalais sénégalais assemblée yoona fa réer yéena fa daa tëjee ko dóor ngir di latoo seen yetu nguur ba mësta xool fuñ war a jaar seen jëfa tax nu des gannaaw alali réew mi lépp saaw aada ak cosaan diine ji ñaaw ngir mag ñu bew ak ndaw ñu réew ku jiite yor doole di ñaay bàyyi yittey bindeef yi booy bokk ci ngóor kum taxafuuy di tooñ ba daanu dang ni wóoy assemblée ba nu xamoon ci defi njombe ak safaan kuy daggu buur dëkke bandaan ba nguur ga daanu nga añaan assemblée bu mësta xeex luy jur njariñ du wax lu baax di xool ka jiitu la ko neex ngir su bëggee nga dal di féex assemblée di pencu réew na wax lu tax liggéey bi gaaw askan wi buñ tànn mu féew bu mu def lu koy delloo gannaaw assemblée fi daa mbaboor ba mujj mel ne tànn beer seen yitte sañse sollu seer tàccu di déglu waawi buur député bopp amul xalaat saa yu waxee nit ñépp tiit kooko waree su ko falaat ci réew mu jëm ci yoonu naat gumba bu dee lalali fiir njaccaar ba koy gasali yeer la war ñu fab ko def ca biir jox ko ndabul yéeneem mu reer xamoo kañaan du fanq muur yàllaay dogal nit falu buur ku ubbi lamb jël kubéer du mën a songu jaggi ruur samedi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru sulier 2024 Touba Darou Khoudoss Ahmadou Diongue Baye Jagal bal leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati